boom solo boobu nga xam ni moom la Cheikh Amadou Bachirou saafonteeg xaritam taalibeem di taalibe xaritam muy Abdou Aziz Al Amine gis ngeen loolu kon. suñu doon doon lay dem mu yónni ma ca bi ma jaaree Touba nag ngir war a julli tisbaar continuer ndax fa ma jógee dafa xaw a sori ci diggante bi dama ko suñu xel fa jox téléphone ndeysaan moo ko fàtte ndeysaan mu ñett li woon ndeysaan yéen maa ne ci man suñu Cheikh ak bi ñu ko tëralee ca kanam di xelam dem wax bi dafa yaram keroog bàyyi lu ma ca dara ndax koo xam ne la ka nga bokkan day bàyyi sax la nga seq moom da ko koy wax kooku desaloo ko dara moom mosuma desal dara ci biiram ci biir wax ji rek man waaw moom de xam naa la sëñ bi laa waxoon rek laay wax yaa fi moom mooy yàlla ci buntu dégg man na ko waaye nag gunge ñu ba ci kanam ndax sax nekk fi dafa am jariñ mu waaw sama baay di daan wax ne gunge sori baaxu ci àgg baaxu ci moo ko fàtte des dafa nekkoon xakim ma sama nett ne way juróom Sëriñ Babacar Si doo ko wax ne ko adduna dara jër sa jaaxle dara jër dara di dis ci yow ndax yii rekk fi ne li nga def ak li nga defut mu ne li nga def boo wéetee sa digg sa borom na la wóor na yaa ko def kon comme def nga ko ba noppi nag pexe amatu ci kon xanaa ñaan yàlla mu suturaale te nga fexe bu ëllëg yow gën naa daal mu ne léegi deful nag bu àdduna sépp doon waxee waru naa jaaxal loolu ku ko teg ci sa kanam doo jaaxle kon moom li ma war a wax ci moom man koo seere ci moom dafa bari maa ngi fàttaliku 2011 bi élection yu jub si boo réew ni toll fi mu toll mu woo ma fekk ma nekk na kaaroon man nga dafa laa soxla woon ma ka sëñ bi kat yaay sama kilifa moo xam bàyyil ma ñëw ma xëyee suba dinaa ñëw mënoo déedéet damaa bëgg nga xam ne li may dox damaa ñëw xam naa ne bu ma sëlmalee jeex danaa départ te waaw ñëw fekk si suñu xel fa loolu ànd ak keroog fa nekk ba 3 certificat boo élection yi ñu ngi jub si ñi ñi jaaxle lool réew mi jaxasoo waaye moom nit la ku ñëw a dëkk te xam li muy def xam naa dinaa jëma sañoon ci leeral ci waxtaan bi ndax réew mi dana moo a jël kon chef de sis xam naa ñi jeexal moom kat bi di bënte ñu ko ak siyaare ci ak xalifatu am bi tarixati ci jël yi Serigne Babacar Sy Mansour ak mboolem ñu seqal liggéey bi yëpp rawatina suñu xarit Serigne Maodo Alhaji Abdou Aziz nga xam ne sama liggéey ñëpp xam nañ ko ak rakkam yëpp nag Serigne Maodo doo xam boo ci tudd muy suñu Mansour Serigne Cheikh Tidiane Sidi Ahmed nga xam ne lu fa xew moo fi njëkk moo fi mujj ba ci ñëpp rawatina nag Serigne Babacar Sy Serigne Abdou Aziz di suñu xarit suñu woon nga xam ne fa ma waay jël tegoon rek xel ma teg jot naa ko téléphone yëpp ñaar yi suñu waxtaan bi yaatu ndeysaan fu ma ko jotee damay fàttali si ndax dañoo ñëw kàddu ñu ñaar mu ne ma ñu wax yu sore sore mu ne ma nit ñi de bu jàppee ne damaa xam fu ñu ko war a teg ndax da ëpp fukki at ak nangam sama waajur ku mu waxal wala ku mu jëflanteel maa ngi toog lu mu wax ni te néew mu fi dana ma ko nettali kon bu ma xamul fi may teg sama tànk war nañu ko rek ñu koy sant moom te di ko gërëm ndax ñu nekkoon ci waajur moo nekk ci rafetal bi xel moo rafet nag macha allah yàlla ko suñu doon dëgg mu yàgg yàlla ak rakkam yëpp nag rawatina Serigne Moustapha li nga xam ne Serigne Abdou Aziz bi may nuyoo rek moom nee na ma kii kat na nga ko ñaanal bu baax ndax moom dafa bàyyi lam doon def lépp féete ci kër gi ak njaboot gi tari loolu nag kon yàlla suñu borom nag allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatihi yàlla suñu borom bu juum lu def rek xam na bu def kon moom itam taxawaay bu rafet na bu baax ñëpp ko rafet waaw te njaboot gi tey taalibe yi ñu ngi ko ñaanal suñu borom dëggal ko sàmm ko mottali yéene waajur ndax fa waajur tegoon tànk bi fa la ko teg
ba ci Sidi Ahmed Sy parce que moom itam nga xam ne sëriñ bi am na jot si màggalu suñu xaar moom la fa daay doon ba nag ni ñoom itam ñu wóyee loolu ba ci màggal bi kon suñu dossier suñu jeexale ci kàddu yi ndax lii ci Mouhamed wax léegi daanaka amul ma ci ma doon wax ci sama diggante ndax ab diggante bu dee ba adduna sépp xam ko loo see waxaat rek doo xam lu ñu dugg wala ragal bi ginnaaw léegi waaye na nga xam daal sant nañ la gërëm nañ te li ëpp solo ci jëf ji wax naa ko moom bii léegi diggante Touba ak Tivaouane suñu borom da leen boole ci bokk benn boole leen bokk lislaam bokk leen boole leen mission nga jub nag dégg mission bi tax ngay jëf li ngay jëf yi loolu itam day mel ne misaal la moo xam ne ñëpp ko war a woon ñëpp ko war a woon ngir diggante bi gën a jekk ndax baax na rafet na ba noppi te kenn mënu ko yàq ndax yàlla suñu borom moo ko ne boole te ñi fi ñëpp di ko sax ñu ngi sax suñu président yi fàttali ko macha allah vraiment suñu diggante maa ngi yow de bu ñu àndee Sénégal dana ci defaroon tarix yi dana ci nekk benn te jàpp naa ne lañ ca liggéey ba moom ba léegi ni ñëpp gis nañ résultat bi ndax la ci ëpp mënu si ko ci